kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi auzu bika min hamasaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruni. mbokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala julli ci ab yonent sallallahu alayhi wa sallam sant sunu kilifa yi di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér di nuyu ak siyaare mboolem ñuy bàyyi xel ci biir réew wala bitim réew rawat na mbokki internet yi nga xam ne ni dañoo abonné fii ci cabine médicale Xelcom xéwal. mbokk yi incha allah rabbi tey lii ñuy jàkkaarloo del ci lañ bëgg ñëw ak yéen muy mbaam. xam naa nag mu mel ni ñi koy laaj bëri na waaye ñu bàyyi ci xel bu baax a baax leen ci mën a andi dañ ko andi suñ kemtalaay kattan ndax mbokk yi mën koo jariñu parce que day mel ni ñu bëri ñu ngi laaj secret mbaam li ma ci wax rek li ci jiitu mooy nit ki boo defee benn dëli te dëli boobu nga def ko ngir bañ mu siiw nga xam ne ba nga koy def njumtee tax nga def ko da nga koy def ba pare di rëcc bañ nag mu siiw da ngay doxantu ba ci am mbaam nga fekk mu taxaw nga sëgg ca nopp mbaam nga ne ko mbaam lii ma def kat bëggu mu siiw maa ngi la koy dénk dencal moo ko secret bi bu mu àgg feneen incha allah bi de boo ko defee te bul ko ci mbaam mi du siiw waaye nag mbokk yi ma teg ci kaw condition maanaam bu mbaam mi nangulee mbaam mi nangu la mooy lan mooy mbaam mi yëlëbul am noppam waaye mbaam mi bu yëlëb bi am noppam lan lay tegtalam mooy li bu dénk day mënuma koo garde ndax secret booba dem na ba pare wala secret booba mënuma ko garde su ma ko garde itam dana siiw loolu lay tegtale kon ñu bàyyi xel ne képp kuy dénk mbaam mu wiccax nopp ba jàppal ne mbaam ma nangulul la nga ko dénk ndax ci misaal nit ki da nga ko dénk dara ba pare mu puus ko na la téel sa lii léegi nag loolu ab tegtal la ci ngir njëkkante ak waxtu bi ma jàll ci beneen ponk yow mi nga xam ne ni cat da lay faral di gàllankoor ci yu bëree bëri da ngay fexe ba fekk am mbaam mu taxaw rek nga war ko soo ko waree wax bisimilah daal di yéeg ci kaw war ko dàq mbaam mi mu dox juróom-ñaari jéegu insha allah rabbi di soo ko defee cat bu nekkoon ci yow dana dañ nga war mbaam mi mu dox juróom-ñaari jéegu mbokkee nag foofu ma taxaw fi tuuti di wax ne cat de dafa nekk lu yéeme lu jafe dindi ci doomu aadama lu jafe lool dindi ci doomu aadama kon boo bëggee yàlla sa borom bi subhanahu wa taala musal la ci cat nag ngay def da ngay fexe ba boo sangoo cat wala nga def luy dindi cat soo noppee rek nga daal di cee teg kaaraange maanaam fexe ba am kaaraange goo xam ne ni moo lay aar ba kenn duutu la mën a catoote ndax mbokk dama gis koo xam ne ni day sangu cat ba génn rek ndeysaan am ku ko seen daal di wax ci moom naa xoolal diw di xanaa ndax tey daa am lu mu laal wala diw nangam kooka mën na laa cat la ñëwaat ci yow ndax ba nga sangoo cat loola dañ ci yow boo génni dama dem di ñëwaat ci yow cofeel am ci yow jubluwaay ndax bu fekkee da ngaa dajak borom bët bu aay wala borom lamiñ bu aay mën na laa catuwaat nga daal di demaat fa nga nekkoon wala fu ko gën sax yéeme wala si bi la kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax bi ci dooleeku mooy bu fekkee ne bëgg nga yàlla sa borom subhanahu wa taala ubbi sa buntu wërsëg ba foo dem rek bu ñu xëccuwut waaye yow lu ñuy sédd rek incha allah rabbi da nga ci am mbaam ngay fekk ba léegi rek mu taxaw ñu ngi ci mbaam mi de génn guñ ci mbaam mi ndax mbaam yi bëri na ay buntu waaye ñu bàyyi xel na nga fekk mbaam ma taxaw nga am benn jumtukaay lu ci mel ni bool la lu ci mel ni paan la lu ci mel ni jo waaye loo am rek baax na nga ñëw nga womme mbaam mi xam nga womme fekk mbaam mi taxaw rek nga womme ko maanaam gémmiñam googu weex gis nga mbaam mi mbokk yi fu mu sëgg faro mbaam laa ne la fu mu sëgg foro loolu gaa yi naan toog muy dox ak sëgg for siggi foro mbaam moom fu mu dem rek bu sëggee sax di xool da nga gis ne mbaam mi dana for dana saxar mi ko incha allah rabbi boo ko defee wommi ko jël loolu sangoo ko bu soobee sunu borom subhanahu wa taala yàlla dana la ubbil say buntu wërsëg ba yow foo dem fu ne daal bu neexee bu naqaree bu nit ñi jàmbat rek bu nit ñi sant yëpp yow da nga bokk ci aji am ci incha allah rabbi léegi nag la ngay am mu bari mu néew waaye jàppal ne yow daal da nga am fekkoon ne danga nar dem fenn doo fa am dara soo demee fenn incha allah rabbi yàlla dana la fa amal dara bu fekkoon dem da nga fa nar am dara te loolu lu bëri waaye yàlla su boobaa dana ko bëri ngir lan lii nga xam ne nii mooy secret nga bàyyi ko ci mbaam nga def ko incha allah rabbi mbokk yi fi ñu wàcc suñu kàddu mooy
geenu mbaam xam nga ñëw guma ci mbaam mu dem maa ngi ci mbaam muy dund ba léegi waaye balay loolu rek moo xam ne képp koo xam ne bëgg nga ko la defal ay traitement yu jëm ci wàllum ndoxum siti ay murid estomac asma ak ya ci aju mboolem taw yi nga xam day faral di dal doomu aadama incha allah bi ko ci am benn rek da ngay jokkoo waaye Xelcom Xéewal ci 77 861 53 25 lépp luñ ci xam te man ko bu soobee borom bi subhanahu wa taala dees na la ci taxaw lépp loo xam ne nag xamuñ ko mënuñ ko duñ la ci jël benn asars waaye lépp luñ ci man rek bu soobee suñu borom dees na la ci taxaw seen makkaan fan la Touba la route de syndicat boo jógee ñaari për jëm syndicat waaye foo nekk ci àdduna bi itam incha allah bii seen garab yi disponible na pour nga mën ci jot ndax am nañ yeneen point de vente yoo xam ne mu ngi ci réew mi kon ñu bàyyi xel loolu baax a baax. bu fekkee nag cat la comme ni ma ko waxee léegi ba léegi rek cat ak saytaane ay xeet def ak lu mënta doon génn mbaam bi lu ci am solo la waaye mbokk yi ma leen di ñaan li lay war soo li ngeen aimé te partagé ndax li ñuy waxtaanee kat mbokk yi mën cee jariñ parce que jàppal na sa mbokk yittewoo na ko sa xarit yittewoo na ko ab jàmbur yittewoo na ko kon partagé bu baax a baax ndax mbokk yi mën cee jot mën cee jariñu lii ñuy wax ndax njariñal kese la waaye xam ngeen ne lii ci peggam day mbantamaare la mbantamaare kon tam mbantamaare danañ ci ñëw incha allah bi ci yeneen jamono bu soobee borom bi yaakaar naa sax ñëwoon nañ ci waaye danañ ci ñëw nañ ci mu ngi biir seen bi kon bàyyi leen ko xel mbokk yi xam ngeen ne mbaam mi day bu ngeen xoolee li nga xam ne mooy geen bi ni waa na mu taxaw ay simili yu néew te wicci xut geen bi mbaam fu mu toll mu ngi wiccax geen bi léegi nag su fekkee ne dangaa jàpp ne yow ab liggéey wala cat wala yu mel noonu dafa nekk ci yow dangay wut benn jumtukaay moo xam bool la moo xam ab siwo la moo xam lu mel ni ak leket nga fekk mbaam bi taxaw comme nii rek nga jël geen gi nga xooj ko ci ndox moom incha allah soo ko ci xoojee ab diir nga dindi ko soo ko dindee nag nga commencé ko sango incha allah boo ko defee daal yàlla saa borom bi subhanahu wa taala doon la musal ci yooyu yëpp nga xam ne nii moom nga doon jàmbat sa yaram dafa am ci tawat yoo xam ne du tawati nit ku ñuul waaye tawati hôpital la ñu bàyyi ko xel wasalaamaaleykum wa rahmatullah wér gu mag gàngoog di Xelcom Xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom Xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom Xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey